mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare fii ci Touba Italie ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci Touba Milano ànd ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Italie ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi Serigne Moubarak Lo di jiital ci nuyoo bi nag ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi di siyaare suñu jëwriñ Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada suñu borom yàggal ko ci suñu kanam. bu ngeen gisee jataa bi nag di ngeen xam li ko waral mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yëkkati na ko teg ko ci mbooleem taalib yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Italie muy jumaay Touba ji nga xam ne mooy jumaay ju mag ji giri yi nga xam ne moo ko wër muy giri yu dëppoo ak jamono nag dox ban war ko soppi ngir mu gën a dëppoo ak jamono. loolu nag ab liggéey la boo xam ne bu yaatu la bu mag la ngir bañ a guddal nag loolu moo waral sunu jataay fii ñu bëgg a yëkkati kàddu yoo xam ne yi ci jiitu mooy Serigne Moubarak Lo dina yëkkati kàddu yi ci turu mbooleem taalib yi nga xam ne moo nekk ci Touba Italie su noppee nu jox Serigne Maam Thierno mu def ab soññee ak woote boo xam ne rawante na ci ndaw yi nga xam ne war nañoo gën a feeñal seen itte ndax kenn ku ne xam ne jumaay ji ban koy liggéey amaan na ñëpp ci ñun fekkewuñ ko kon nag seen positif war naa mën a feeñ ba lépp lu rawan ñu mën koo dabaatal kon loolu sëñ Maam Thierno dina ko leeral. li ci topp mooy jëmmi liggéey bi ci boppam ni muy tëddee ak jéego yuñ ci war a amal yëpp Serigne Mut Caam dina ko leeral. la cay topp mooy Serigne Modou Gueye moom dina yëkkati kàddu yoo xam ne mbooleem jëwri ñi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Italie ak fu fi daayira mën a nekk rek Serigne Modou dina wax ci seen kàddu. loolu nag liñ ci jublu rek mooy ndigal li képp ku nekk Italie rek ak foo mën di ne donte sax xëy na li nga ñëw ci daayira yi néew na waaye na nga jàpp ne ndigal li yaa ngi ci biir. suñ ci noppee nag Serigne Moussa Dieng mi nga xam ne moo nekk fii ci Touba Italie bokk ci njaboot ak maam Cheikh Issa nekk fii jiitanu incha allah su ko defee mu mën a ñaan ñu yëkkate jataa bi kon Serigne Moubarak Lo bismillah. liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ko waa Italie gépp ngir ñu taxawal loole nga xam ne mooy gir yi nga xam ne moo wër jumaa ja loola ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di sant itam Serigne Mamor Mbacké mi nga xamante ne bi mu jotee ndigal li moom it jóge ca magam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Mountakha ci la waxtaan soññ mboolem ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci litaal yëpp ci kenn ku ci nekk fexe ba wéyal ndigal li nga xamante ne mooy ndigalal sëñ bi fab sa ñaq def ko ci. loolu nag di ab soññe boo xamante ni dana soññ képp koo xamante ne yaa ngi nekk fii ci suufa Italie mboolem taaliba yëpp ak képp kuy jullit te bëgg lu baax. ñuy ñaan liggéey bii nga xamante ni moom lañ teg ci loxol Italie yëpp kenn ku ci nekk def ko muy sa mbirum bopp fexe ba saw ñaq jëm ci ndax liggéey la boo xam ni niñ ko waxee sànq liggéey la boo xamante ni Serigne Touba moo ko tudd ci làmmiñu boppam joxe ci ndigal wax ni ku ci feeñ da nga feeñ ba faw ku ci sàggani tamit sa bopp rek nga sàgganal joxe ci waat ci ay ndigal ci jamono yi nga xamante ni mi ngi ci njaareem woo mboolem bokki taalibe bi yëpp wax ne ni leen kenn ku ci nekk na fexe ba wut lu mat ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett yooyu ñuy dégg moo doon ndigal ngir mu jëm ci jumaay Touba jooju. beneen bi ci des mu soññee waat ne na ngeen xam ne mbir mii nga xamante ni moom lay santaan muy jumaa ji doonuma ci dara waaye yéen tamit doonu leen ci dara na ngeen xam ne yàlla moom moo ko moom. wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahadan kon loolu du lu màgg du lu rëy loo xamante ne kenn ku ci nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ba tax na ñoo ngi wax ci mboolem turu jawrin yi ñu di ko fàttali ñëpp koo xamante ne yaa ngi nekk ci Italie nga fexe ba góorgóorlu ci bu baax a baax def ci sa kem kattan fexe ba saw ñaq dugg ci sa biir te xam ne suñu defaru tey ak suñu defaru ëllëg yëpp mi ngi ci biir loolu. muy liggéey li nga xam ne moo jëm ci yeesalaat giri yi nga xam ne moo wër jumaay Tuubaa ji muy giri yi sàkket jumaa ji
waa Italie gépp woote coon am daje le 9 novembre te defoon ko ca daara yi Touba Zingoña ca Bergamo keroog ba nu fa waxtaanee daayira yëpp teew si ñu tobbi fa aw sas ci ndigalu Serigne Cheikhouna Mbacké bu Touba Rimini mu toll ci 313 euros nga xam ne mooy sasu képp ku yaakaar Serigne Touba te nekk fii ci réew mi sas woowu nag la ñu defaral ay carte ak ay bloc de reçu yoo xam ne tey jii ci jataayu tey bii distribué nañ ko jox ko daayira yëpp nga xam ne képp ku motal saw carte ku motal 313 euros ñu jox la aw carte liggéey bi nag beneen liggéey dellu siwaat ci muy woote bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko defoon na ko jëmale ko ci jumaa ji te woo ci ay bokki boppam muy defaraat jumaa ji yeesalaat biir jumaa ji ak ëttub jumaa ji muy ñaari liggéey yoo xam ne danoo ànd jëm ci benn barab te bokkunu liggéey boobu sëriñ bi moom moo koy defal boppam woo ci ay mbokkam ñi mu bokkal Serigne Touba ñooñu mu bokkal Serigne Touba woo ci seeni taalibe muy ñun ñii waaye loolu jotewul dara ak liggéey bi nga xam ne nag moom la sëriñ bi jox waa Italie te mooy giri yi kon ñun sunu sas mooy giri yi noonu ko ba ñu am nañu delluwaatoon sax si sëriñ bi di ko gën leer mu ne waa Italie moom seeni sas moom mooy giri yi kon ñun waa Italie nañu xam ne maanaam li sàkket jumaa ji la ñu sëriñ bi di liggéeyloo loola nag ba ñu jotee ndigal li mu jóge ci yegsi ci jëwriñ sëriñ Mubaarak Lo mu jox secrétariat bi ndigal ci ñu dox ci lañ ci tàmbalee dox boobaak léegi ba yàlla dogal na am nañ ci lu wér loo xam ne lii moom lu les mën a teg loxo la bis ni tey di gaaw bi weesu sëriñ Mubaarak joxoon ndigal sëriñ Abdou Ndiaye mu jokkoog Cheikh Bass moom sëriñ Abdou Khadar leeral ko fiñ ci toll leeral ko niñ ciy doxe mu rafetlu ko lool ne ko lii de tubaarkal noonu rek la wéy leen ci dox ci noonu xamal ko nag incha allah sëñ Muntaxa dana dugg ci noppam dana ko leer kon tey jii ñu bokkoon fi dajawaat pour leeral nit ñi liggéey bi fiñ ci toll li nga xam ne def nañ ko ak action yi nga xam ne ditaa bi nga xam ne mooy ditaa principal bi nga xam ne fépp waaye di defar loolu mel noonu fii ci Italie munoo fexe ba ñoom duñ ca laal yàlla duñu gindi ba ñu yegg ca ñooñu nga xam ne maanaam ñooy ndey mbil gi fii ci réew mi ba am nañ ak jubóog ñoom ci yu bari tey jii ñu indi woon dessin yi nga xam ne yii moom lañ ñu proposé ñu di ko xool ko incha allah commission technique bi nga xam ne moom la ñu taxawal dana ci def ab liggéey su noppee danañ ko transmettre commission de suivi bi nga xam ne mooy topp liggéey bi lépp loo xam ne maanaam juboon nañ ci incha allah daañu fexe ba loolu àgg ci sëriñ bi ba sëriñ bi xool ko nga xam ne étape bi ci topp mooy bu ñu jógee fii maanaam dañuy indil maquette bi li ñuy wax rendering fii ci réew mi ñu nekk nga xam ne des na ko mën a teg loxo des na ko gis maanaam bu sottee ne nii lay mel incha allah loolu it dana àgg ci sëriñ bi càmbar ko xool ko ba ne nii baax na wala nañ def nangam bu sëriñ bi nekk joxe ndigal nag ne nii baax na moom bu boobaa taxaw dootu am te ditaa bi ñuy liggéeyal wax na ne moom bu déparé ci diggante juróom-benn weer liggéey bi mën na koo liggéey comme ni ñu ko bëggee te li ñu ko wax it mooy clé en main la ñu soxla maanaam day tàmbali defar ba nañ pare na bañ ne na sëñ bi ñëw wër jumaa ji xool loolu la ñu waxante ak ñoom nga xam ne kon ñi war a càmbar liggéey boobu yëpp daañu ko càmbar ci anam yi ñu ko war a càmbare ba lépp yéwén kon nag bokk yi ibaan bi nga xam ne joxe nañ ko te jox ko daayira yi ñu xam ne ibaan boobu daayira yi la concerné kon dañuy sàkku ci taalibe yi kenn ku nekk na dem tënku ci ab daayira wala boog lu muy joxe na fexe ba mu yegg ci ab daayira ndax versement yi kenn ku ne xam ne ci réew mi ñu nekk léeg-léeg day indi ay coono day indi ay jafe-jafe kon kenn ku ci nekk na dem joxe ko ci daayira ba mu bokk daayira ba mu bokk dana ko verser ci compte am bu ko defee def bénéfice ko mu dem ci compte bu mag bi nga xam ne mooy compte liggéey bi kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ñëpp incha allah daañu ci gën a defaat sax ay yeneen vidéo yu ndaw yoo xam ne yuñ ko gën a détaillé yuñ gën ko leeral ak it ni nga xam ne noonu la daayira war a defee versement yi ak fiche yi nga xam ne moom lay àndal pour en cas de contrôle fii ci réew mi vérification coono du ci am ci benn daayira du ci amit ci confédération kon loolu rek lañ doon leeral ci liggéey bi ñu xam ne tey jii fii ci Milan waa Italie gépp bokk nañ fi daje ndax ñun ñëpp xam nañ ne ndigal li moom képp ku yaakaar Serigne Touba te ne ci réew mi yaa ngi ci biir képp ku di julit nekk ci réew mi it yaa ngi ci biir des na la ko yëgal ñu xam ne lu ci waay def incha allah ci liggéey bi lay dem taxawal nañ commission yi ko war a saytu yëpp commission des finances commissaire aux comptes yi
ñi war a signé ci compte bi pour ñu mën a def benn mouvement opération yi ñu ci war a def yëpp ba transparence bi ci nit ñi soxla ci bépp fànn à tout moment ñu mën koo am ba lépp leer ci bopp nit ñi lépp leer ci daayira asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñun nag ñi ngi soññee ci wàllu li jëm ci képp kuy tut tànk koo xam ne dafa ne ci réew mi ñi ngi lay woo ci liggéey bi ñu sëriñ bi jox muy gris yi wër jumaay Touba jox ñu ko ñun waa Touba Italie kon nag ñi ngi soññ mbooleem taalibe kuy tut tànk ci réew mi rek ñi ngi lay soññ ne bu ñu kenn mën ci liggéey bi ndax mag ñi kat li leen waroon def nañ ko ndax tut tànk yëpp bi ñuy ñëw ci dëkk bi fekk nañ mag ñi jënd kër sëñ Touba yi ba noppi kon nag ñoom dara defaguñ ko kon nag lii sëñ Mountakha jox nañu chance pour ñu mën a liggéeyal sëriñ bi nag sëñ Abdou Lahad nag waxoon na ne sëñ Touba ko defal loo man mu defal la loo mënul ku ko defal loo mënul mu defal loolu la jomb waaye ñun ndaw ñi xam nañ ne sëñ Touba defal nañu lu ñu jomb te defaluñ ko lu ñu mënul kon nag nañ takkaat laxasaay yi te njëkkante ci liggéey bi ñi ngi ñaan daal ndaw fu ndaw nekk ci réew mi ci Italie bu ñu kenn mën ci liggéey bi nañ dem ci kër sëñ Touba yi yóbbu versement yi soxla nañ lu mat 15000 personnes ku ne 313 euros 15000 personnes lañ soxla ci ay jullit ak i murit ñëpp nekk ci biir rek nga xam ne 313 ku ne ñu sas la ko pour ñu liggéey bi def ko ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëggee ba nga xam ne bis buñ koy jébbal liggéey bi danañ ci boole addu yu takku boole kook moom jébbal ko liggéey bi wan ko ne ko ñi ngi sant kon nag maa ngi soññu ndaw ñëpp ndax kat sëriñ bi mu joxee liggéey bi mu ko joxee maam Thierno Birahim Touba ne ko demal wëlbatil ma suuf si defal ma ko kër ay seng dafa am ñu ne borom Daaru Muxti ne ko lii kat munta ne ndax waxtu wi xanaa ki la ko sant xamul ne seng amul mooy leen kon xamu leen ki ma ko sant te xamu leen ma ndax ki ma ko sant lu mu bëgg dina am te lu ma sant dinaa ko def kon nag ñun taalibe yi lu sëñ Mountakha bëgg dinañ ko def lu ñu sant dinañ ko def te lu mu bëgg dina am kon nag ñi ngi soññ mbokku taalibe yëpp kuy tuut tànk rek ñi ngi ñaan bu ñu kenn mën ci liggéey bi yàlla nañu sëriñ bi gàttandoog tawfeexam jërë ngeen jëf ngeen baal ñu wax. jumaa jii de képp ku ci feeñ mën ngaa bañ a nëbbati ba faw ndax day ba fi sëñ bi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawal raay bi mu demee ci tubaab bi wax ko projet bi mu bëgg a def dañu ko lii ay nit mënuñu koo yenu ay mbaam mënuñu koo sëf ay fas mënuñu koo sëf foog ñu taxawal ab raay boo xam ne day dem ba Touba raay boobee nag ñu ko defoon suñuy maam lañ ba léegi ñu ngi leen tudd ci histoire kon nan xam ne liggéey bii nga xamante ne moom la ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha jox képp koo xamante ni jëf nga ci bu ñu demee ba juróom-ñetti fukki ci at ci kanam ak juróom fukki at ci kanam say doom ak sët san ci sagoo ne saa moom bokkoon na ci kon ñoo ngi ciy woo bokki jëwriñ ne Italie yëpp nu ànd góorgóorlu liggéey bi jëbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax mi ngi fi na leen gore suñu diggante ak suñ Touba kat defal nañu lépp te ñun ñi nga xam ne ay tukkikat lañ xam nañ loolu jàppandal gi am fii yëpp ndimbalam suñ Touba la kon bu Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawee di sëriñ Touba ñu ne jumaa ji laa bëgg ngeen yeesal koddaay li ca yaakaar naa mooy li njëkk ci jumaa ji joxuñu ko nun waa Italie ñun kat heure bi waroon naa fekk li koy liggéey tege bu yàgg nañ leen góorgóorlu bu baax ci ndigal liggéey ko jëbb ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ca ñoo xam ni lii ñu dajale ka daw lépp alal ndono dong la képp ku nga xamante ni jëfoo ko ci sëriñ bi boo fa bu bàyyi ko dañ koy doon dong te xamoo lu ñu ciy jëf kon lañ leen maase ñoom daal noo ngi ciy woo bokki jëwriñ yëpp rawatina waa Touba Toscana ñoom day ñëpp xam nañ leen ci liggéey Touba kon nag bu leen ci kenn man kenn ku ci nekk la nga koy joxe waaxul ba ci sa jëwriñ ni leen ko waxe woon nga joxe ko fa bu ko defee bu dajale ko jotee ak nañ ko daan defee rek daan ko ne defee fexe ba mu yegg fa mu war a dem kon ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax di ci soññ mbokki taalibe Italie yi ne Italie yëpp waaye di ci soññ ñëpp ñi nga xamante ni duñu ay taalibe waaye ci Italie lañ nekk ndax sëriñ bi waa Italie la ko jox néewul murid yéen néewul kii jullit bu ne Italie daal te bëgg lu baax noo ngi la woo ci liggéey bu Cheikh Mouhamadou Mountakha bii nu liggéey ko ndax jumaa la jumaa nag yàllaa ko moom kon ñoo ngi ciy woo ñëpp ñu liggéey ko jëbëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha daj cay tawfeex sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi kon ndigal li mi ngi noonu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké muy yeesal giri yi nga xam ne moo jëm ci moo wër jumaay Touba kon ndigal li muy sas wi nga xam ne topp bi leen ko kenn ku nekk ci nun war ko jëfe muy 313 euros kon ñu ngi ciy soññi ñëpp ñi ko jëwriñ ñi wax itam ñu fexee jokk ci daayira yi ngir lool dina gën a yombal liggéey bi di ñaan nag suñu borom defal luñ ci tawféex ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi kon ñu jox sëriñ bi mu ñaan bismillah